Ousmane Sonko musuma koo gis xamante wuñu it xëy na xam na ma ci téléphone yi ak tur wi waaye musuma koo gis musuñoo toog musuñoo waxante. position waxante sax téléphone. position bi nga jëloon kon lu ko waral. position bi yàlla mi borom bindee fii li may xamal ma di ko yëg ci sama jëmm. keroog ba ma gisee jëmmi Ousmane Sonko ji li ma gisee jëmm ji laa xam ni yàlla mi borom bindee fii. du bind jëmm ju toll nii ni mu bindee jëmm ji def ci fasaxatul lisaan bu leer nañ def ci xam-xam def ci aw fit ba noppi bàyyi ñu ko yàq. Sénégal moo ma gënal lu ma mën a am ndax lu ma am. lu ma am ci àdduna Sénégal laa ko xam. loolu dëkk la bu ñuy wax Taïf Cekkeen dama ne la man li nga may laaj nii. su fekkoon ni temps bi jeexut. danaa ci yaatal lu gën a yaatu. ndax gis nga firndeel gi mënuma ko firndeel ci ay wax rek waaye dama ko bëggoon a jëf. moo tax nga ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi bi mu ne réconciliation boobu da ci am lu métti lu dal sama xol muy gendarme yi ak peuple bi police yi ak sa peuple bi. ndax loolu bu ñu juddoo ci sunu ndey ak sunu baay ba tey ñun mosuñu koo gis mosul am. di xeexoo ci sunu biir dama cay jooy yu métti mu naqari ma yegg fu métti sama xol gendarme bi ñu ci dagg loxoom. ñu ngi ci yàq seeni liggéey. te loolu mosuma ko gis te loolu mosul am te lépp ay caaxaan lal ko. damaa demoon dëkk mi wax Taïf Cekkeen dafa jàng bi may jàng. am benn taalibe bu daanu jox ma bracelet bi ci biir jàng mi bi ma ko joxee nag jamono yooyu yëpp damaa amoon yëg-yëgu ak yéene yi jënd bracelet bi takk ko bi ma ko joxee ci jàng yi ci biir jàng yi maa jëlal bracelet bi sama bopp takk ko sama loxo ngir firndeelu ko sama cofeel googu ne ci man jëm ci Ousmane Sonko moom. yàlla noppi na bu yàgg Ismaïla mais damaa bëgg a wax benn révélation bu tuuti. bu rëy bokk. gis nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii ak Ousmane Sonko duñu ay président ndimbalul yàlla lan lu war a redresser réew mi maa ngi woo ñëpp ngir ñu jàppale leen te bañ leen a jàppee ay président ñoom duñu ay président de. wax ji rëy na di sëñ barke alxuraanul karim billaahi wallaahi wa taalaahi gis nga ñii ni ma la bëgg a waxee tey seen taxawaay nekkul duñu ay président de duñu ay politicien te ni ma ko bëgg a waxee yàlla leen fi indi ci kattanam yàlla it bi mu leen fi indi da leen a waajal Sonko mu mën a woote ba ñëpp wuyu ko ñu ne ko nag du yow ki ngay joxoñ moom la te ka ngay joxoñ doon na la joxoñ ki muy joxoñ doon na ko joxoñ ngir sun borom wañ ko ni kii ngay joxoñ bu joxoñ ba jotee waaye yàllaa leen waajal ba noppi nag sun borom firnde ko waajal gi mu leen waajal ngir ñu redresser ak jàppale ak joyanti ak jubbanti ak jubal réew mi ak samp ci ak dëgg ba bis penc nga xam ne dootu fi toxoo yàlla leen fi indi. kii tudd Ousmane. kii tudd Bachir. ndimbalul yàlla lii ma lay wax nag sun borom mi ngi ko confirmé ci président bi Bachir mooy mbégte. mooy xéewal mooy ndimbal mooy tawféex sun borom wàcceel na ko mu jamonoonteeg nag Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Mouhamadul Mountakha mu Cheikh Mouhamadul Bachir.